askan wi yeewoo ci dëkk bi ñu naan Médina Bambara nekk ci commune bu Ndaam département bu Koumpentoum ñoom nag ñu ngi am lu leen di naqari bu baax a baax dañu gis ni saa su ñu jàppee ay nit njort ni ñoom ñooy ñi fiy nekk di sàcc jur gi bu ñu leen yóbboo ci fi nga xam ne mooy ca gendarmerie daanaka ay fan dañ leen di gisaat ñuy dox seeni soxla. Thierno Youssoufa Diassi gi mooy sëriñ bi nekk ci dëkk bi, Issa Diallo moom mooy chef de village bi ñoom nag nee na ñu bëgg nañu nguur indil leen ci ay saafara. ku ñu jàppale ci jafe-jafe bi daal mu jeex loolu baax na. sabu jël nañ ma sama ñeent fukki nag ak benn. jël nañ fii juróom fukki xar ak ñaari fas yoo xam ne amuñu morom ba tey benn fas mosuta lu ñu fi jël du fay. wax dëgg yàlla nit ci bëggoon mooy nguur gi taxawuñu fu nit sàccee wax dëgg yàlla ñu jël ko yóbbu ko preuve amul ñu dellu gisaat borom loolu wax dëgg yàlla lu ñuy naqarlu la naqari nañu te neexuñu ba ci kanam yàlla nañu nguur gi jàppale taxawuñu ci mbir moomu. ci kàddu waxambaane yi nag nee nañu bu ñu moytuwul ëllëg si biir danañu mën a sos li nga xam ne moom mooy ay comité de vigilance di toppatool seen bopp seen kaaraange. ñun daal ñu ngi lance appel nguur gi nañu gestu ñun Sénégal lañ bokk de amuñu dara nag gis nga courant bi doyul dëkk yi première yëpp da doon leer jékki-jékki yi gisuñu beneen lampe fii tàkkatul beneen lampe tàkkatul te dëkk am na lu muy leen demee sàcc yi dañuy dugg. saafara yooyu dina ci bokk ni ñu defee brigade gendarmerie ñu daal di leen defal camp militaire ba daal di leen defal lu ñuy wax police mu nekk ci biir dëkk bi.